عثمان علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنهم أجمعين. دارنيو تيو في مجلس الذكر تي جتايو ذكر بلا خلف تلولو ووت وفاقو بكنا. ومن رأى 24 فالأغلب 20 فاستبينا. نانا كو جيسنا نيار فوك نينت ن موكاي واتيو لي گنا ندال نيار فوك پير سي جوهر تو كمال نيا سي صلاه الفاتحه موي واتي فوك پير نيار سي جوهر تو كمال ين ورونا جان. وقصص المنع تماسني براتب لا غيره علي. وخصص الجغلنا المنع ترى جند جوهرة الكمال تي أجوار براتب تي أجوار ترى نكو من ولا لا غيره وقول نكور تيدوخ ممن نكو جند التماسيني سيد علي التماسيني رضي الله تعالى عنه بكنا تقول نفعه الشام تجاني ko yalla joxon xam xam baaxul la la nek muy ñew ci cheikh ku daan defi keman la bo demé ci kashful hijab da nga fekk keman yu nga xamne daana ko doxal cheikh tidiane yi moko wax ne ko su fekke beug nga and ak man nga den ci lolu suñu masadi ziar ci cheikh da lam wax gaay préparer len ci dawluma rek sunde dox doxu ayubis melna ñu joge xay jëm ci dakar day tok mom kërëm ba war ba ñu wara aksi ba wacc bay dugg kër ga rek mu aksi and ak ñom cheikh ne ko su fekke bëng ngeenelu ziar nga am ko comme niko ñi amé del and ak ñom ci all bi xif bi ñi xif nga diko xif choona yi ñi am ñi diko nga diko am titi dox yi dal kuy tukki nga diko tit sudul lolo do am yoru ziyara masna nek ci tolam mom sayyid ali tamasini radiyallahu ta'ala anhu waxtu takusan di xol tolam am nañu bindu tandarma am ñu bindu resey mu gis ci ben cieg bo xamne da fa rafet lol mune bi cieg dal cheikh na tidiane yi ko wara lek dal di sanni cieg ba ne ko sir bi barakati cheikh fek na cheikh di julli takusan ci buntu kërëm and ak mbolo famay waxe assalamu alaykum rek cieg ba daal di gëm ak sappe gi digënte mom cheikh mi jité ak sappe gi cieg bi ne but ku ne xol ko mune len li de ko melne diwo ko dan wara def waye lu ma ali tra sama sini neena mom jawatu kamal ku war waru ko jang tere gi mom jaglel nako neena ku war ku war ku war wala nga duggu auto war nako jang kon ku war warul jang jawatu kamal dako wara wote wa ba'dhum len ci kula ma'u tariq bi أطلق بويل نانيو بي ركوبي تي وارغي والبعض لين لي قصه جاغلل نكو بك ركوبي تي لو ديمي نكو وار واي ني واخني و طاهر اجلاب يمشي كوك ميغي دوخ بي تروك بي تربين تي سوف طاهر بولاب موم لاب نا سوس مي دوخيت اجلاب لا يقراو هذا نا جانغ كو بلا خلاف تلولو ووت ظاهر غدال في كوكو من نا جان جوهر الكمال كيغا خان لابنا داليم سول لابنا ولا تانكو نينو ديف دي دوخ سي سوس لاب واخنا ني من نا جان جوهر الكمال والبعض لن تي علماء طريق بي لم يرى جسنيو اجلو سو جتاي با فيها تي موم koko mom ñom ñooñu ñi am nañu wax ne man nga taxaw diko jang ka shaykhina
نكو سونو سري الحافظ سيد محمد الحافظ تص جابال جابال لولو واو مننا وبعضهم بوب لن تي نيوم وبعضهم لن تي نيوم كسيدي نك سما سانغ ما حاج مالك المولود سيد مولود فال ني يجلس من داكو جانغ دي دوخ waye lisu na nga jekki inda sabihi fasperu jurom ñaarel ba al mahmud moy luñu sant la wajaniban rik na nga moyu nak na nga tet wajaniban tetal taqatu al akhlaq ngay dog bindi fi yalla yi nga daan duma and ak diwa duma dem ci mbolo ma di wëratuma tok ak mom eslu waral lolu haji man de la ko téré kulluhum ñom ñep mawahirul khallaq feñayu ak feñu kayu ak bind jël lepp lo xol rek ya war na ci gis yalla lepp lo xolé yalla yalla ko amal te bam ko amalé amaluko ngir pop kon so ci xolé yalla war ko ci gis kon nak an ngay jaxaso bindi bi jaxaso gam bo xamne nak du ya wañi so walu yalla du yaq so tariqa haji mane nak dog bindi fi kat baaxut waye rawate na li mu lay bëgg wax motax mune la la siyama al ashabu rawate na say mbok talibe say mbok talibi mom da nga len di jema jok yem di jaxaso ñom ñuy jar yi ci yow ngay jar yi ci ñom na nga watandiku tahwilu ak doyadal mune nak wa tahwilu bokku na ci li nga xamne dana dok nit ci tariqa bi التحويل دويرد بالورد في ورد ايضا بطيء كوكو من هو اكرم يبيل بير لو لير لا فهو موم دويرد الورد موي لان تاخير اك ييخه بذل بثيل ورد بثيل اوراد تي لا ورد مهمه doya dal wird moy nga yexe wi ile awra am waqtaha ba walis waqtuha bi ghayri udhrin ci ludul ngant badi budi aji feeli da baña wird na ci seyenen ta ngant lolu du ngant lo xamne tariqa nangu nako wala sharia ba yexe wird wi koku moy doya dal wird karana kanuna atasadduru ngay sosu ngay gongé ku taxaw di joxé wirdu wi def so bop serign ila i'sasu ila i'ta'i di joxé wirdu wi bi ghayri ifnin ci lo xane lulul ndigal la saha lo xane wirna bin i'ta'i ci nga war ko joxé li annahu naka di joxé ci amo ci ndigal من الأمور بكون جاء مبينا خمنا جالبتي أجيب بجل موت امرئن تدعوك أسجم بسوء العاقبة مجبون تموين قدية كفر أقل تقدر بكون جاء لنا خمنا طريقة بي دانا جاء لنك دعوة الولاية بواتة الولاية di wote ak wilaya may bu ne nga wote ko taf ko ci sa bop tariqa bi mom
wote bokku ci koko ci dugul yaangi ci erreur da'wa al wilaya sayyid haji malik neera bokku na ci liñu téré kaza nakaron ad'a al mashiqati ad'a mashiqatin di wote kenni téré nañu ko wal isaru andey lor lil wara ñel bindi fi wa kullu man kep ko xamne nak yantasibu dana askanu bi sayyidhi ci serigne mo xam da ko jur wala dafa satu ci mom wala day talibem bu ñuy tuddu diko tuddu sayyid haji mari neena wa kullu man kep ko xamne kana nek na yantasimu di askanu li sayyidhi ñeel serigne talib bi lay waxal fal ihtiram war mal ga yajibu aji war lam fihi ci lolo ci mom ku bayil war nak yon war la su ko defé kep koy askanu ci tariqa bi dang ko moy askanu ci sa serigne du talibin jenn na lañu nak deretam waye talibin buy askanu ci mom rek dang ko wara war malo soko deful wormano serigne bi bokku na ci yit li dag talibi ci serigne la siyama rawatel nak al kubaru magna kubaru way mag way magna min dal mashabi magi tariqa bi wormalel ci bire ngir muy tariqa bi ahlul qususiyya ñey boromi jagle ahlul rutbi ñey boromi martaba waxata gew ci benen hal mune wastaratu sartu nañu waharat taharat al makan la bu barab wa thawb ad la bu malan wal jism ad la bu yaram allah imkan ci japp ndal boy wurdu boy sikar nangala barab bi nga nek la سيدنا صلى الله كذلك نون الجلوس nga jekki illa li safar dara nga nek tut sopu sartu nañ tay mustaqbil al qiblati nga jublu qibla halatu fikri waqtu wa ngay sikar boy wi nga jublu qibla wajawsu daganal nañu al kalam wax li darora ngir lor mumtani'un aji terewul nak wax bi ghayri ma darura ci dul lor jawaso dagal nañ ni kalama wax bi kilmatin ci ben ba aw kilmatayn manam haddu dayal nañu nak wax joju bi kilmatin ci ba aw kilmatayn wala ñaari ba jele nañu lolou nak am shaykhina ci serign sunu التجاني شيخ احمد التجاني نعمه باغنا الحد ديالبا وان يكن يام نكنا المخاطب كدكني وقنتل بالوالد وسوي جر او شيخ ولا موي سري او زيد سوي ولا موي جكر يجب نغا وويوكو ما خاطبو لامي واخا يوب ماتل وما رأيت حجما نجسما نك الحد ديال الوخ جوجو في الجواهر في جواهر المعاني ولا رماح جسما كتير رماحي بغا خمنا بيين المفاخر أجي بردي فوكري هذه لي اللواتي موينة خمنا لازمات ويتقول للعموم نيل نيب كودو غي تاريخا دي وان سات دو سات يويو حاج مالك نلا نك وما نراعيها قسمون تين موم ففرض الحكيم يعني في غرمو يالا مما مضى بكون نتي لي ويسو ما لو خن يقطع دنا دب المريد الطالب ان شيقنا تي سني سري يالا نتي يالا مسل إياك وتندكل والعنيد الدن زيارة زيارة
وترك اك باي ورد والمهاونه اك دويدل والجمع اك بولي ورد ويك لنين بنين ورد جانب النها نغا واتكو تي تيتكو مباينه تي لو بير والباقي نك ساتيه ديس لا يطلب سكيو فوكو غير قادر كنو كوكو مان سبحان ذي الملك تدنا سن بروم غورغ العزيز كدي ادي تند قادر كدي ادي اتم تي دوغال وان قدرت نيم من وا وصورت قدوتي سو بورتل سري سجم سري ان قدرت نيم من نكو سو دي ويرد احدارها nga teewal ko nem man nga ihdaraha teewal ga fastahdiran naga teewal ko rabihta kon nga ton ton bu mag so de wird nga mel ya ngi suk ci sa kanam serign bi imaginer sawra portale nga diko xol ne ci kanamam respect nga xamne bu nek bu teewon nga jox ko nga jox ko suratu zat ash-shayq نتيجاني ملو سلمتنا منك موي ملو شخصي احمد التجاني رضي الله تعالى عنه يا مبتغي استحضارها يا جاني ملو شيخ التجاني يغري بك وحبهم حاجي مالك من يا مبتغي استحضارها يومي ساكوتي والكو يا جاني يو اجترونجي هذا الموقف توتي نخلنا مو محاج مالي داول بني جاكار لوك شيخ قد كان نكون نمو مو شيخ أبجد بكو يختل نقيا بكو ست مشربا ويخاي بروخان لن يجخسيك بالحمرة يرون ويخاي بركار ويخاي بسين ليورو مو شيخ maam la nurul mu'tadilan ku yamo bind la won muhadaban ku sel la wa kasalihiyatin ku sukun sikin la bahiyal manzari ku rafet gis la munawwira shaybi ku leron bi jaw la jamil al mafari fejum dafa rer dafa rafet sunu teul rek jeul la ces da nga xamni ki cheikh sidi ahmed tijani عظيم ايبتين كو ماغونو تيلا جليل القدر جليل القدر كو ماغ درجه لا وحر منطق كو نيهون باد لا وصوت اك باد بو خن جهور بو قمبل شيخ باطل دا فخم بول نيه لول ان رفع عن يم يكتينا صوت باد موم شيخ فبل وقار دي اندك بو ويغو وبي سكيرتي دي اندك اك دال الكلام وحجة خاري أي جانجي وأنفع لجنم جرمنا سيبرونغا إماجينكو وأكمر تجنم استحدار صورتي من نفخي با إماجيني تيوال جموك نخمني يختار تنفنكو بين الوراج ديكت بديبي مهم صلى الله عليه وسلم صلي على الخير على كنا الله يجي محمد ربنا سني برم القهر يلا مين تكون به وآلي أجن يوم صحبه صحابم القفار يلا ما يجي جلاكون وقدرا نحن نقول النبي أنه نكمل صلى الله عليه وسلم المصلي مو أجنبي فايل جنبه نختي بلون سجم رك بوخ اللهم صل على سيدنا محمد لير يونتي صلى الله عليه وسلم تي مباخو يالا تي لا تبي تب غوغي موتا nga am katan ci di julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wasallam dara leer ir ngir lan kuluna kep ci nun al mujalli aji feñe la mu min nurihi tukki ci leeru sallallahu alayhi wasallam yonenti bi neena anna min allah والمؤمنون مني
ولا أنا من الله والمؤمنون من بعض فيضي أو كما قال نرى ما جي الله وين ما جينا صلى الله عليه الخيول وسلم أن متجور عليه محمد الله يلا والآل أنجني وصحبك صحابة كما يرضاه نمكم بجي موم يرنت بي الله بجي كوكو hadi mangni waxat saqana nandal nañu nu kunu nandal kan la fi mune khaliqul ibadi aji bind ji jam ni ca moy yalla nyaata yon lañu nandal samana marratin jurom ñetti yon ci lan lañu nandal bi nuril hadi ci leeru aji jub jeemu sallallahu alaihi wasallam kenn ku mu doon mo xam julit nga ak yeppal sax yalla nandal na la ci leeru yon ciel muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam jurom ñetti nandal wa alamul arwah ci alamul arwah hina khalaqa bi bindi allah yalla nuraha leeru ruhiya saqaha nandal nako mutlaqan mo xam julit na wala yeppal kama kanaka nonu nandal na len hina kawnihi birum nek ba mu nekke mom yalla yusawwiru bi melal arwah ruhiya ba mu len de melal ruparu nandal na len min nuri celeru tukke celeru sallallahu alaihi wasallam ba mustakhbiru ya mustakhbiru yow aji natlaji yow aji soloji walam yujib man la ñu jib bu ne nandale nak ba leer yi bu nek ñu nandal la ci leer yonnati bi sallallahu alaihi wasallam la ñu dal di xaj leer ga muy bi xaj nit nuraniya bi xaj zulmaniya ñaari xaj yoyu nak ku ci ne am borom haji malik ne la bi yalla binde ruhi dajil len muy ben affaire bi mu wara bind ruuy ni son na ca leer yonnati bi sallallahu alaihi wasallam bim len de tekle ruh par ruh nandal na len ci leeru sallallahu alaihi wasallam bim len ci nandale ba nopi nak mu waxante ak ñoom ne len alastu bi rabbikum qalu balle mune len ndax du man may seen borom ruhu yanati bi sallallahu alaihi wasallam naw nako balle ahakay mo jek wuyu naw dem ci yalla ruhu mursali wuyu ci gannaawam ruhu anbiya wuyu ci gannaaw ñooñu ruhu qutbu yi top ca ruhu julit yi top ca bi nga xamé nak nandal gogu ru dal na yalla nandalat len ci leer ba nga xamne nak xaj ba nga xamne moy xaju leer ba ñu yor melo yo xamne dañ leen dal di xamme ci bir ruhi ruhi ya bañon nak dal di wuyu ba ghayra dinillahi tabghuna wa lahu aslaman fi samawati wal ardi taw'an wa karan wa ilayhi turja'un ñi dañu wuyu taw'an ñi wuyu karha moto haj ma ngi man lam yu jib ku wuyuul won nak fa saqihu nandalam ga gharamu nandam la aadana yalna musulnu min zalika ci nandam goge assalamu yalla moy ñettelu nandal wa yawma khala moy motax may na bis ba nga xame ne waxna rabbuna suñu borom alastu ربكم من كيب كو خنا اجابو وي وون قد سقاه ناندالام گ ناندال نكو يالا انوارن اي لير وهكذا نك نونو من لدن تصويري في جامونو ملال گ
في بطن امه في بير يايام موم جامبي سقينا ندله نكو بنور سيدي رسول الله عليه وسلم كذا كانوا لدى الخروج وقتو جنوا سجد جوتي ليلى يونا بنتي ليلى صلى الله عليه وسلم suko defé am ñu signé contrat yu signé ak yow nga signé ko ak yalla wala dem wala jaar nga ko ci malaka yam feyebal ci sa biiru yaay nga nangu dib jaam muy bur ñu nandal la ci leer ga nga doora mala genn waltiqama macc ga ngay macc bi sade ummihi macc ga muy macc ci wéen yaayam soow genn duggu ci biram ci musu ci duggu du ko lor dañu la nandal ci leer yenenbi sallallahu alayhi wasallam bi antiqama ci luun bugul karana ka nonu indan naqi ruhi ruhin faswalu ruh fina ci luun buñuy wacce ru ci sunu jëm su fekke nek nga nutfa ba jamono yo soob yalla am nañu wax ñen fukki guddii nga nek lumbu ba jamono yo seeb soob yalla am nañu wax na ñeen fukk guddu lay doon momit nga nek mudqadisu bala soob yalla am nañu wax ne wax nañ na ñeen fukk guddi la su yalla de wa ruh ci sa jëm ju lu ndam joju ci buntu amu ci leeru yaronnabi sallallahu alayhi wasallam la lay nandal mu ubbe ko ru moy giide ru mu dugg ci yow motax mu nek kaza nak nonu la nandal gay amé inda nafq ruhin faswalu ruh fi najnun kala nak nonu zamanu ba'thina sun jamunay dekk yaqina ci wonu moy nak wa sawiran melalal yow yow ma dukhuli bis duggam bu mom sallallahu alayhi wasallam ala makkata ci makka bil fathi and ak ndimal ak ubbi and ak ubbi wa nasin ak ndimal kha ala go xale kawena bayna usaydin ci digeunte usay kana nek non bayna usaydin ci digeunte usaydu wa siddiq ak abou bakkar mi nga xamne moy abdul ilahi jamu yalla ba atahir wa la ajlab an atiq kadi kanyu borel ci safara awwal nga melal yawma yasfa'u ba jema melal bis ba nga xale dana ramu alwara bindifi jami'a mbolen sen wal kullu tambir mom kep kumu don ci bindifi kana nek na mu khaifan di ajragal fasi'a di ajiti aw yow mas al anshada wala nga melal bis ba nga xame ne ma nga way nisal ansari jigeni wal ansari ala qudumi sayyidil abrari ci bindifi sangu way baxé ci moy bis ba nga xamé né nga dayé makkatul mukarrama di dugg madinatul munawwara ñukoy téeru di way salli yalla doon li xéewul wa sallimana ci yalla na nga musul yow yalla alal muxtiri ci ku ñu tann ka wa alihi ñu ñam ñu wasabe ak sabab ya al athar ñi di way la ajmaay nak na kun wal narji'anna nanu dello nanu wolbati ku dellu nak lima jëm ci la nga xamne aqattu fasona al baba buntu ba laho ñeel ko likay nu dawiya ngir musafare al albab xel ya waman kep ko xamne qad qadara atan nga ala fahamatin ci dig maani al alfasib maanay badi yi ngay jang boy wir استغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد لا اله الا الله والله لا غير سكر مي كو خنا يالا جخنا لا كاتانو ديغ مانايا فليستحضر ما سكو تيولو ماناي لي غي واخ موتيك لا بيريم نك مو بغ لا خمال نك ماناي استغفر الله من التفسير الاستغفار ليفري استغفر الله مويا الله يو يلا اقل ختيل اياك من يلا نغا تيغي بكار بي مان بي سي سما كو
يا الله أقل إياي جل مجن من كن خمني منتخل أجي تخلا سواه كل الموم أجي تخلا مو كل يالله دغ في جوي مقصد لا إله إلا الله جبلوك لا إله إلا الله نجبلوك لا معبود دين كني جامو بالحق تكدق إلا الله لا معبود بالحق إلا الله مدامنك ثلاثة مراتب سفكي مبتدلة مبتدئ لك وخاني كماسي لا معبود بالحق إلا الله لا معبود بالحق إلا الله أقول كني جامو تكدق كل يالله مدير فاس تخلم لولو بيوخ لا إله إلا الله سندي مانك بكي ديكبو نخاني دم نبا خو سوري يالله ما ينكو باقي نكو با خوزن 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 با أمنو صفي كتبو ميوخ لا مقصود بالحق ولا لا مقصود بالحق إلا الله أقول كني جملو تكدق كل يالله أقول كني جملو تكدق كل يالله سكو يالله باقي نك bam add fa mag ñi add dutu wax lolu day wax la mahbuba wala la mahbub bil haqq de ko ñi sopp ci deug illa allah way haji malik neena maqsad la ilaha illa allah moy la mahbub la ma'buda de ko ñi jaamu jaamu ba di jeriñ dara ñak jaamu ga wagnent di ci am bil haqq ci deug illa allah dara yalla wa jalla magna man allah ka kawenam wa ghayru dhara ko xamne du mu aji deug yalla ñu xula katanu nga xam li ñi li baat ñi firi ba nga man ko tewlu mustami'a lisani nay aji deug lu ji lamiñam lamiñam nako nopam di deglu suy wax ba jox lu nopam lamiñam bu limi wax nop bi di ko xerawlu كي يسخل الفكرة كي يسخل غير مسخل الفكرة خلاد بعني جولاني كي ونديرو سوكو لفين سخل نك تلي غير دو سخل نك تلي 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 ن